dal leen a jàmboo kentana di ñu siifat ci xibaar lu ñeel nag mbirum Ousmane Sonko nemmeeku tour bi nga xamee ne doon na ko amal fale ca département bu Mbour moom mii nag ginnaaw bi mu yegsee ci dëkk bi ñuy woowee ci kii mbokkee Fama Dione yi ginnaaw bi amal jàmmaarloo ak sécurité bu Ousmane Sonko bi niki noonu nag lañ ci amee ay gaañu-gaañu ku ñuy wax Omar Dione di mbokkum Fama Dione waaye nag ñoo ñee di sécurité Ousmane Sonko yi ñu ngi leen teg loxo nag ginnaaw bi Ousmane Sonko di wuy ji fële ca tribunal bu Dakar le 3 novembre bii moom mii nag di sécurité Ousmane Sonko yi tollu woon ci juróom Modou Diop Modou Dione Ibrahima Boy ak Lamine Sonko ak ñeneen ñoo xamee ne teg nañ leen loxo ca mbir moomale ñoom ñi nag ñi ngi leen di àtte tey jii fële ca tribunal bu Mbour ngir leeral seen diggante ak ñi nga xamante ne bii amoon nañ ci ay gaañu-gaañu ki nga xamante ne bii nag mooy Omar Dione amoon certificat médical bu 21 jours moom mii nag moom ginnaaw bi mu waxee ne dina porte plainte bi nu tegee loxo ñi nga xamante ne bii ñooy garde corps yi Ousmane Sonko toll ci juróomi nit ñi ngi leen war a àttee tey jii fële ca fi nga xamante ne bi mooy ca tribunal bu Mbour li nga xamante ne bi nag xamle nañ ko mooy sécurité bi dana indi renfort ndax police ak gendarmerie ñi ngi fees foofa noona dell li nga xamante ne bi nag teewal na fa Ousmane Sonko bokk na ci ñi nga xamee ne ñooy ànd ak moom saa su ne waaye kii di Ousmane Sonko nag teewul ca jataay boobale